xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Thierry Satol trahi par son adresse IP. ab ancien directeur école moom mii day dinañ ko tëj juróomi ati kaso yoo xam ne daf koy tëdd. tribunal correctionnel de Dakar daan nay condamné ancien directeur de l'école Jacques Mimran à Richard Toll di Julian Waynatcher la tudd moom mi daan nañ ko ci ab peine bu toll ci juróomi at de prison ferme moom mi nag daal daan nañ koy toppee li ñuy wax pédopornographique ak pédophilie ak collecte illicite des données personnelles. tribunal bi moom mi daan nay ordonné confiscation de son matériel informatique support sur lesquels étaient stockées les images obscènes des victimes, rapporté Les Échos. ay atam mi ngi toll ci 56 ans moom Waynatcher mii nag daal daan nañ koy arrêté novembre 2024 par la division spéciale de cybersécurité DSC. enquête bi nag daal di ab enquête technique boo xam ne moom mii mooy di remonté woon ba ci adresse IP wam actif duplicité des cadres de la compagnie sucrière sénégalaise di CSS. alors jamono boobu xam nag daal mi ngi dirigé woon l' établissement scolaire boobee perquisition yi ñu amal nag daal daan nay révélé ab quantité bu doy waar lool ci ay fichiers yoo xam nag daal dafay wane ay sérieuses inquiétudes ci li nga xam mooy sécurité des enfants qu'il côtoyait dans le cadre de ses fonctions, rappelle la même source. ba tey dañuy dem ci mbirum administration pénitentiaire bi ab surveillant de prison daan nañ koy raje ginnaaw ab live polémique boo xam daan na koy def. surveillant bu prison bii di Fay daan nañ koy raje ci administration pénitentiaire bi par le garde des Sceaux ministre de la justice Yassine Fall sur proposition du directeur général. décision boobee nag daal mi ngi am ginnaaw au terme d'une procédure disciplinaire rigoureuse appuyée par une enquête interne et l'avis d'un conseil d'enquête. en cause rapport Les Échos ci ab live boo xam nag daf ko diffusé ci réseaux sociaux yi réalisé en tenue officielle ci loolu nag daal moom agent bi daan na doon daal ci kaw hiérarchie bu baax a baax di ab comportement boo xam nag daal jàpp na ni compatible ak devoir de réserve bi nga xam ne am na ko ak discipline bi mu war a am loolu la daan moo daal di nag tax ñu daal di koy raje kon ba tey ci loolu yi mu nekk loo xam ne kon bettul kenn ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ koy dàq. sûreté urbaine de Guédiawaye Adama Adous Fall moom mi daan nay jéggalu police ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nay invoqué ab écart de langage ginnaaw ñaareelu arrestation am ci diir bu gàtt. quelques jours après sa libération de prison Adama Adous Fall daal dafa mel ni dafa génnoon rek ñëw korité dem duggaat dallu ji moom mi daan nañ koy placé en garde à vue démb ci sûreté urbaine bu commissariat central de Guédiawaye. arrestation am nag daal mi ngi am ginnaaw ay propos yoo xam daan na koy yëkkati ci ab émission buñ doon diffusé ci plateau des chaînes de télévision en ligne Source A et Public SN TV. ci ab séquence de l'émission devenue virale le surnommé revenant sur les motifs de sa précédente arrestation yi nga xam ne nag daal loolu yi moo tax kon ñu daal ko yóbboon ca parquet ba ngir défaut de permis de conduire soutenu que les agents de police l'ayant soumis au contrôle routier le jour des faits avait après son interpellation tenté en vain de lui proposer un rationnement en contrepartie de sa libération. loolu kon laa di xamle ba tey ci loolu yi bi nga xam ne daan na présenté wu nag ci kanamu enquêteurs yi Adama Fall daan na xam ne nag daal mi ngi jégul bu baax a baax pour kàddu yi muy yëkkati nag daal di xam leen ab écart de langage ci boppam nag moom moo am ci digganteem ak way takk der yi. ba tey moom mi ne daal mi ngi souligné ni muta mentionné ay allégations yu mel noonu ci procès verbal am di wax tamit ay interrogatoires dans le cadre de la procédure qui avait récemment visé pour conduite sans permis de conduire. Le chroniqueur de cette chaîne web a été placé en garde à vue pour propos diffamatoires de nature à jeter la discrédité sur une corporation de la police. Après avis du procureur Salif Dicko, il sera déféré lundi prochain sous changement de programme. mbirum Mame Dior bu série BT les précisions de la propriétaire des $1,200 volés. Depuis la Canada que Fatima Goumbala daan nay contacté seen web pour rapporter des précisions suite à l'arrestation de Bigué Diop Pilconi du grand public sous le nom de Mame Dior dans la série télévisée BT ngir ab vol bu toll ci 500 000 de francs CFA bu ñu sukkandikoo ci seen interlocutrice bi nag daal daan nay xam ne ni mos a déposer plainte contre actrice bi nga xam jamono ji daan nañ koy teg loxo. exploitation des images et vidéosurveillance moo tax ñu daan identifié Mame Dior comme étant l'auteur du vol mais elle m'avait par la suite remboursé mes $1,200. bu ñu sukkandikoo ci exploitation image vidéosurveillance yi identifié Mame Dior nag daal li ko waral mooy
caméra surveillance ci boobu moom moo wane Mame Dior muy xàcc boobu la $1,200 waaye ginnaaw ba daan na koy remboursé mu ni moom musa porter plainte contre Mame Dior elle ni mandat un émissaire précis Fatma Goumbala au téléphone aseno maam daal nee na moom yónniwul kenn porter plainte contre Mame Dior pour rappel nag a fait l'objet d'un Mame Dior ci boobu daan nay am kon deuxième retour de parquet vendredi tout comme Degen mi nga xam ne nag daal ñu ngi koy topp pour injure ab information judiciaire buñ muytuwul dinañ ko tëj ci boobu lépp dossier mbirum Khadija Sow ab néewam daan nañ ko jox njabootam une semaine ginnaaw bi mu génn àdduna gu metti lool ci guddik 20 jàpp 21 mars dépouille bu Khadija Sow nag daal dinañ ko restituer à sa famille âgée de 25 ans cette influenceuse et vendeuse de bijoux en ligne enceinte de 7 mois au moment des faits sera inhumée ce samedi 28 mars au cimetière de Sicap Mbao bu ñu sukkandikoo ci l'observateur mi joxe information bi. la même source dafa fàttali ba tey nag daal version initiale bi nga xam ni belle femme bi dañ ko avancé woon di évoquer ab simple mot de tête maanaam bopp buy metti pour expliquer le drame survenu à Djiddah Thiaroye Kaw a été écarté par l'enquête ginnaaw arrestation wu jëkkëram sa mère et son père putatifs ont également été placés en garde à vue ba tey ci loolu nag daal ñoom ñii ba tey la non assistance à personne en danger lañ leen toppee kon ñoom ñii ñu ngi leen toppee atteinte à l'administration de la justice tamit les enquêteurs les soupçonnent d'avoir tenté d'entraver le cours de l'enquête maanaam kon li ñu leen toppee tamit bokk na ci jàpp ne ñoom ñii dañoo bëggoon a saboter boobu lépp enquête par la division des fausses informations pointe le quotidien du groupe Futurs Médias. Ziguinchor lu doy waar moo fa xew ñetti taalibe la ñu fekk ñuy sëy ci seen biir loolu yi di mbir mu doy waar lool 3 élèves coraniques âgés de 10 à 15 ans ont été surpris le 26 mars dernier vers 14h à Ziguinchor dans un bâtiment en construction. C'est un riverain intrigué par des mouvements suspects am daal waa ji daa gis ñu def ay mouvements yu doy waar lool mu daal di joxe alerte bi ginnaaw mu daal di saisir les services de la police bu ñu sukkandikoo ci Libération même source ba daal di souligner que ni ñaar ñi gën a nekk xale Emou Diallo 11 ans ak Abalde 10 ans ñoom ñii nag daal ñoo doon six ak adolescent bi nga xam ne 15 ans la am ci ab audition boo xam doon na leen diglu nag ñaari mineurs ci moom nag daal nañu xam ne ni ki gën a mag moo leen dugal ci tabax bi ba tey ci loolu lii moom daan na reconnaître ni moo def lu ni mel avoir lui-même été initié l'année précédente par un jeune adulte nee na moom at mi jàll ci boppam la ko benn ponkal dugal ci yëf yi ginnaaw déclaration yooyee ki nga xam ne moo am 18 ans mu wax ne moo ko ci dugal daan nañ koy jàpp par les enquêteurs daan nañ contester nag fermement les accusations portées contre lui sur décision du parquet complet Libération. Les deux plus jeunes ont été confiés à l'action éducative en milieu ouverte AEMO lañ leen dénk pour ñu daal leen di amal ab prise de charge sociale l'adolescent de 15 ans et le jeune homme de 18 ans daan nañ leen déplacer en garde à vue pour les besoins de l'enquête ci yàlla mu ñu sàkk li ba jàmb la ñetti xale yu ndaw yoo xam ne ay góor lañ ci boppam ñuy sëy ci seen biir ñi di ay taalibe ca Ziguinchor la xewee abonné leen ngeen activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen